salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi si daan Xarala Academy tey suñu tutoriel dañoo ñëw ci lu am solo mooy naka ngay visiter page internet yi maanaam site internet naka nga si mën a duggee te doo am connexion voilà. mu nekk benn technique boo xamante ni bëgg nañ leen ko wan tey léegi da ngay ñëw nga def nii léegi fi ñu def internet comme tey mi ngi nii léegi comme par exemple fi ñu def internet léegi ñu xool benn site boo xamante ni mën nañ fa dugg ok. léegi comme par exemple bu ñëwee ci site bii nii mën nañ ñëw ñu xool benn comme texte comme tey gis ngeen texte bii nii benn site la boo xamante ni mën nañ ci dugg après tey garaawul xam nga xool benn site bu gën a kii ok Xarala point net ñu xool léegi ñu jël benn tutoriel fii léegi bu nekkee da nga bëgg a ñëw ci site bi di ko visiter chaque jour doo am connexion naka ngay def. comme boo duggee site bi article bi mi ngi nii nga bëgg lire sans connexion dangay ñëw fii nii fi ñu def enregistrer la page web mi ngi nii xam nga enregistré naa ko léegi ma xaaral ma fay sama connexion nga xool léegi boo fayee sa connexion pour nga mën a liraat même page xaaral ma génn wan leen pare xam nga dugg wan leen aw ma connexion pare nga xool pare gis nga voilà vous êtes actuellement hors connexion léegi ñu dugg favori. léegi boo duggee favori am na fi ñu def page enregistrée mi ngi nii léegi ñu dugg xool ba xam gis nga mi ngi nii page baa ngi nii dara jugu si ni mu meloon la melaat nga mën ko lire te doo fay dara voilà. mu ki doon seetaan Xarala Academy tey li lañu amoon pour waxtaan ak yéen bu nekkee da nga am benn tutoriel wala nga am loo xamante ni jaaxal na la sa téléphone wala sa ordinateur bind ko si commentaire dinañ si ñëw incha allah ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci.